Réalisations qui viennent à l'heure, ils l'ont dit, du curriculum qui nécessite beaucoup de moyens, des moyens que l'État ne peut pas mettre à la disposition de toutes les écoles. Et pour pallier donc à ce manque, il nous faut des partenaires de la trempe de Samba Ndiaye. Aujourd'hui, nous sommes là. Demain et après-demain, nous serons ailleurs, non pas avec Samba Ndiaye seulement, mais avec des Samba Ndiaye. Il faut que cela aussi, que tous les dignes fils de Khombole soient inspirés par le geste de ce bienfaiteur. Il faut l'accompagner si vous voulez que Khombole rayonne. Et c'est un devoir, il faut le dire. Quand vous êtes natif d'une contrée, natif d'un milieu, il faut se sacrifier pour le développement de son terroir. Il n'y a pas de choses qui soient au-delà de cela. N'est-ce pas? Donc, ce sont des investissements, n'est-ce pas, pour Khombole, pour le développement de cette ville, de cette commune. Et ces belles réalisations, il faut le dire, l'IEF l'a rappelé ce matin, parce qu'il tenait même à venir. Mais il a été empêché à la dernière minute par une rencontre qu'il devrait avoir avec l'IA. C'est ça qui a fait qu'il n'est pas venu aujourd'hui. Mais il tenait à venir. Et il est en train de réfléchir à une rencontre d'une haute solennité pour magnifier toutes les interventions que Samba Ndiaye ne cesse de faire au niveau de sa circonscription. Donc, vraiment, nous remercions infiniment ce bienfaiteur et invitons aux autres fils de Khombole à faire de même. Et aujourd'hui, le financement de l'éducation ne peut pas se faire uniquement par l'État du Sénégal. Ça, c'est pas possible. Il nous faut développer un partenariat dynamique et fécond à l'image de ce que fait Samba Ndiaye aujourd'hui. Et les moyens ne manquent pas. Je connais bien Khombole. Je connais Khombole. Je suis venu à Khombole. J'ai des amis. Donc, continuez à les sensibiliser pour qu'ils, n'est-ce pas, participent. Aujourd'hui, l'école n'est plus l'affaire de l'État. L'école, c'est l'affaire de la communauté. C'est pour la communauté. Il faut que la communauté s'investisse. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui, dans le cadre de la gestion de l'école, nous avons demandé à toutes les écoles de monter des CGE, des comités de gestion. Et dans ces comités de gestion, vous retrouverez toute la population. Les jeunes sont représentés, les ASC sont représentés. Et c'est cette communauté maintenant qui prendra en charge et de façon performante le devenir de l'école. C'est l'occasion de féliciter cette ASC pour ce que j'ai entendu. Votre participation est belle. Et si les résultats, si Khombole 4 a enregistré ces résultats magnifiques, n'est-ce pas? Vous avez joué un grand rôle, il faut le dire. L'ASC a joué un très grand rôle. Donc nous vous remercions et nous transmettrons à qui de droit. waxal ku gàtt koo xam te ne waxam bariwul sa wax warul bari bàcc nag day jox toujours exemple jeunes yi yéen association ngeen li tax ñu ànd liggéey ak yéen tey mooy xale su loxoom sete dafay war a mën a ànd ak mag te yaakaar naa ni seen loxo set na te nag Samba Ndiaye xaj na mënul dara day jéem rek ñu ko ëppale fuufa ngi fi mais yàlla moo ko jox xolub li muy am muy néew muy bari mu commencé di ko partager est-ce que xam ngeen fu mu ko jëlee xaj na peut-être lenn li mën naa wax ne xaj na peut-être mbiri suñu borom bi la mais li ci ëpp
c'est parce que dafa jaar ci association yi. kon dama leen di gën a encourager ci lii ngeen di def di former ay kuréel parce que gis nga am na loo xamante ni doo tëba tëb rek mën ko da nga koy jàng jariñ sa dëkk du loo xamante ni da ngay tëba tëb nit mën na am mais xamul c'est-à-dire jàngul nan lay defare nan lay jariñe dëkkam dina ko bëgg mais du ko man kon yéen ñi ndaw yàlla def na xaj neen seen koom demeegul noonu su ngeen li ngeen am muy seen xam-xam li ngeen am muy seen doole li ngeen am muy seen jot su ngeen ko nangoo jox tey jii seenu quartier bu ngeen leen diggee ne bu déwénee wala bu ëllëgee bu leen yàlla joxee ngeen delloosi ko ci quartier bu sañ nañ koo gëm mais su ngeen tëddoon ca kër ya di nelaw ngeganaayoo baraada yi di ko xëyee di ko boo bu ngeen añee teg ko ci su ngoonee ngeen fanaane ko ba pare bëgg a gëmloo quartier bi que ni bu déwénee bu ëllëgee lu ñu am dinañ ko séddoo ak yéen su moment boobu seen xel war naa tey. mul dinañu laaj lu tax Samba Ndiaye romb fi ñëpp fépp ñëw fii du li fi magam nekk école directeur de déedéet ginnaaw raay dafa bokk ci histoire u Samba Ndiaye parce que nag bu leen fàtte ni nous avons habité ginnaaw raay dëkk nañu ginnaaw raay presque lu mat 10 ans kon ginnaaw raay ci suñu histoire la bokk kon nag te suñu yaay ngi nii toog fi nekk fii ci ginnaaw raay maire Seynabou Diop ki ko jur di Cekka Fay ak ki jur sama yaay di soxna Diallo daawuñu tàggoo guddi daawuñu tàggoo bëccëg kon sama yaay ngay fii kon lépp lu may def lu Samba Ndiaye def aaneen war na ko mën a def si ginnaaw te buñ budul loolu ginnaaw raay mooy aaneen aaneen mooy ginnaaw raay lépp boo ko boolee mooy Xombol kon dama leen di ñaan rek acte bi bu leen ci jëlee remerciement dong Samba Ndiaye jëlee leen ci ni Samba Ndiaye du ñu ëpp jom Samba Ndiaye du ñu ëpp fulla parce que leen li man fulla laa ko def de dem yàlla may la tuut nga delloo si di ko partager ak ñi nga bokk loolu mooy fulla xam ngeen lan mooy ñàkk fulla ak ñàkk fayda dem nekk ci dëkk di ànd ak nit ñi di daanu di jóg di tële des fois nga mën wala mënoo ñu mënal la ba yàlla dikk pour nga bañ leen a defal la ngay njëkk a def mooy Xombol dafa doy waar Xombol kenn mënu faa dëkk dem la nga am nga dem tabax ko Ndakaaru jaaxaan fa fii boo fi ñëw xaaju guddi ngay ñëw bu fajaree nga dem des fois am na ci ñoo xam sax seen parents dañ naan leen Xombol baaxul boo ñëw na nga ñëw xaaju guddi bu fajaree nga dem Xombol baaxul te Xombol nàmm say tànk nga dóor fi sa ndong kon dama ni mbir mi du lay xam nga mbir mi lan la nañ leen dellu si Xombol li ñu Xombol jox ñu dellu si investir ko Xombol bu boobaa Xombol dina nekk comme li yeneen dëkk yëpp nekk kenn mënul defal ñëpp kenn mënul dundal kenn yàllaa yoon ñëpp mais nit mën naa investir ci loo xamante ni ñëpp dinañ ci jariñoo dellu si leen ñi nga xam ne yàlla wërsëgal na leen xool leen ci exemple bi ngeen dellu si xool lépp lu ngeen mën a dimbalee du mën a dimbale waa Xombol dimbalewu leen waa Xombol da ngeen di delloo njukkal Xombol la leen jàngal Xombol la leen yar ci mbeddi Xombol li ngeen doon daw fi ngeen di supp fi ngeen doon supp jaleñ ba tey li ngeen man ko delloo si leen ngeen fay naar bi xoromam lii daal la Samba Ndiaye waxoon ni naa ko wax lu lancé ko appel képp kuy doomu Xombol nga ñëw jàpp ci mbir mi di ñaan aussi ñëpp ñu jóg takku parce que moom nee na amul lu dul Xombol Xombol la am Xombol lay tiitaroo Dakar gële mu nekk xaj na liggéey da ko faa kii mais bu amoon li ko gënal te bu ko mënoon chaque guddi fii lay ñëw France bu xëyee dem liggéey donc mi ngi encouragé képp koo xam te ne doomu Xombol nga te man dara loo man delloo si li nga ci amakus néew nga investir ko ci Xombol bu ko defee tuut yu bari bu yàggee mooy nekk jóp donc loolu daal la ñu amoon li ñuy wax. bu sama mag teewee may wax parce que toujours man bu sama kilifa teewee rek damay préféré bàyyi ko mu wax moo tax damay tënk rek di wax ni lii tàmbali la rek bu ñu yàlla mayee gudd fan ak wér li ñëw mooy daax may ñaaxaat di ñaaxaat jeunes yi rek neen nañ gën a góorgóorlu parce que ñoom la réew mi yaakaar si ñoom la réew mi nar wéeru ëllëg kon lu ñu góorgóorloon nañ ko yokk man nag sama wax du si bari bu ma gisee ñuy góorgóorlu li ma mën rek mooy dool leen a ñaax te di wax ni ñoom association bi incha allahu rabbi dinaa leen dimbalee 200 000 francs si guddi gi
yoo xamante ne bu soobee yàlla bu kon mbooloo mi ni ma leen ko waxee léegi incha allahu rabbi bu altineeg jàmm Cheikh Sow sama mag Cheikh na leen remettre 200 000 francs muy loo xamante ni dama leen ko jàppaleen di en attendant di xool nag ba xam lu ngeen def parce que aussi dinaa leen surveiller naa leen bàyyee xel xool lii ngeen sumb it ba fan la mën a àgg kon maa ngi leen di gërëm di remercier ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm